مصطفى أنت الذي نظم البرية دينه ينتي على أحمد صلى الله عليه وسلم. ماذا xanaa rek ñu sof sunu kàddu ci kàddu yu tedd yi ñu fekk sunu sëriñ sunu mag di ko yëkkati muy aji Mouhamed Gaye mu daanelit sunu mag sunu sëriñ jokk ci lim ci jokk di sëriñ Habib Sarr ñu jaaree ci ñoom rek sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci Baye Makhtar Sarr mi toog fi jataayu mag ñëpp bu teewee sëriñ bi teew na muy sëriñ Bachir di ñaan yàlla yàggal ko te wéral ko bu teewee Baye Modou Sarr teew na ak mboolem waa Caareen Jama ak mboolem askanu Caareen sëñ Alaaji Ñing mi tamit ñu nuyu ko ziyaar ko bu teewee mboolem wëllërey sëriñ bi ñu mu daan àndal ci dëkk bi ci bis bi teew nañu ndax sëriñ bi la woon ak wóllëre mi ak nun njaboot gi te bu ci nekk rek am na lu ko fi représenté Baye Makhtar bu teewee sëriñ bi teew na sëñ Alxaaji Ñing bu teewee mboolem wóllërey sëriñ bi teew nañu ak i mbokki taalibeem waaye ñun ñi bu ñu teewee ci njaboot gi yëpp teew nañu defee ñu nuyu leen bu baax a baax ziyaara sunu sëriñ Cheikh di ko wàcce waayam ziyaara Haaj Muxtaar ziyaara Seydina Muhammad ziyaara Dabaax Malick di ko wàcce waayam moom sunu anniversaire ñëw ci daara ja Dabaax lañ maaseel dañ faa ñëw yàggul dara ndeysaan mu fenk ci àdduna ndeysaan ci sunu guddi yu njëkk ya ca daara ja léeg-léeg ma nettali ko xale yi internat ba ñuy ree ba ma ñëwee rek yooyu sonal ma jël karité bi diwoo ko genn niin bat lampe gaz bi boobu moom la ñuy taal lampe bi tàkk waaw ko wax bënn nañ xaw ma mention la mention ndeysaan yal na yàlla yërëm mention ndeysaan tëdd yooyu sonal ma rek ma dugg jël karité bi diwoo ba tooy sama xel mi ngi ma jox ne bu ma diwoo waaw yooyu duñ tag sama kaw ma génn rek ñëpp tojandoo lan la ma leen yooyu la muy souvenir yu am solo ca daara ja ndeysaan ñu mujj ñëw rek ëpp sens xale yi léegi li ñu fekkee ñoom seen sens la te day gën a jëm kanam ba ñuy ñëw ñun fekk nañ muy xaw a tane bu la sëriñ bi nettalee daaraam yow dundoo ko yow it ba nga ñëwee la ña la jiitu woon dundoo ko waaye yow li nga dund rek doy na histoire tey ñii li ñuy dund ñoom it histoire la pour ñu war a ñëw boo toogee di leen nettali di tëdd ci mbaar bu tawee doo am foo tëdd am comme danaan loolu nu mën a nekkee te dund nga ko bu tawee da ngay jóg taxaw maintenant boo amuloon foo bokkatu ca seng ba maintenant doo am foo tëdd lenn rek moo la daan bégloo nag bu tawee mooy boo xëyee doo jàng ndax sa aliway day tooy waaw moom daan na la kontaan loo Mor Sarr ñu ngi koy nuyu boo xëyee daal aliway moom danañ ko weer ba ay midi ndax duñ la bindal bind bu bees loolu la daan na la bégloo ndeysaan bu ngoon jotee ñu lal sunuy saaku ku ne rek foo bokkatu baax na yenn yi nag nee naa léeg-léeg boo ko nettalee ñu ne yéen maara deytaali moo tax en chiffre bi da nga koy bàyyi rek ya daan rax ci saaku yi ya daan nekk ci tànk yi moom da nga koy bàyyi ndeysaan dafay fàttaliku googu mooy fàttaliku bis bii
sëñ bi ci yitteem ak bëgg lu baaxam moo daan tax fu muy jógee ànd ak njaboot gi te lu am solo la ndax looloo ko may tey bu demee ba yaramam diis ñam daan indi xam yoon wi mais bu fekkee moom kese moo daan ñëw yàlla dogal mënatul a ñëw bu yebalee ñi war a ñëw it bu ñëwee duñ xam fu ñu jëm ak lu ñuy def waaye njàngaleem kilifa gu bëgg a ñag njabootam stratégie boobu ngay jël mooy fu baax fu yaakaaru fooy dem jël sa njaboot yëpp yóbbaale leen ba ñuy ñëw fii ah kenn ci nun xalaatul woon soxna bay xalaat njaboot ah tey ñi ngi toog ah ñee ngeeg benn ñee ngeeg ñaar yaay soxna ah am na sax ñu ci dëgër moom ba tëj nañ buntu bi xat mu nañ kaamil bi ba toog njaboot yaa ngi tàmbali di màgg mu leer la ne bu mbir yi continuer rek bis dana jot ñu nit li gaar sëriñ bi dana ñu gaar mooy ñu nit ñu toog suñu njaboot di ñëw waaye nag ndax nun def na nun ni sëriñ bi doon def mën nga cee yedd sa bopp mooy bu daan jóg soxna yeeg njaboot geeg ñëpp jóg tey ñun da ngay jóg yow kese di tërërëri rek loolu nag moom ñuul la boo xam ne war nañ ko jéem a fomm yàlla nañ si yàlla dimbali ko defee ñu ñaanal ko yàlla bu baax a baax yàlla wéeral ko kër gi bu nu fi toogee sunu xel day rot di fàttaliku ñu bari ñu fi daan toogandool ndeysaan te ñu ci bari tey ñu ngi ci biir suuf waaw ñu ci bari ñu ngi ci biir suuf li Babacar Mbaye bam si di wax ne boo nammee mbaax rek tibbal suuf si fóon waaw mu ne boo demee ba namm mbaax tibbal suuf fóon ndax ñu baax ñëpp a ngi ci biir te muy dëgg ah defee dañuy ñaan mu yéex rek mais mënul ñàkk wéradi mënul ñàkk moom kuy ñaan yàgg fi yàgg ak wér moom yàlla defalu ko kenn de yàgg ak wér moom kay da ngay wér bañ a yàgg xëy dem waaye naa fi yàgg naa wér mënuñoo ànd ndax inal jadidayni ñu sëriñ ba doon jàngal moo tax inal jadidayni ida mastawlaya ala al jadidi adnayaahu lil bila moog àdduna ànd lu fi yàgg màggat te màggat day na feebar màggat mooy yee lépp toogaay mooy yee yëpp ñun ñëpp ay feebar a ngi nelaw ci suñ yaram yi yoo xam ne ñàkk a toog dong nga tax yeewu ñàkk a toog dong moo tax feebar yooyu yeewu waaye ku toog mu yeewu moo tax mag ñi xam daawuñ nangu lu mu métti métti rek dañuy jóg dem tool ya ko defee loolu mooy nelawalaat li doon nelaw ci ñoom bu yeewoo waaye ku toog rek ku toog yooyu yeewu te nag moog àdduna ànd defee ñi ngi ziyaara bu baax a baax di ñaan yàlla mu dëgëral taxawaay ndax it kilifa yi lii rek kay dalal seen xel mooy ñu nekk ci waar formé ci njaboot bu ñu demee ba ca kanam ñu gis njaboot gi di taxaw fañ daan taxaw di def lañ daan def te yéen a ngi ci sëriñ Habib ñu ngi topp yëpp ca burdu ba bu ñu seetaanu lépp it léeg-léeg ñu gis yenn publication yi xel dal du ñu gis sëriñ bi mais bu ñu la gisee gis sëriñ Cheikh toog rawatina sunu rakk yi ñu gis leen ñuy waxtaan xel day dal dalay wóor na ñun tey fii ñu taxaw sunuy maga fi daan taxaw sunuy bàyyi fi daan taxaw gàmmu ngi dañ daan ñëw seesu gannaaw yi lañ daan toog di déglu tey ngay ñëw ñu naan la waxal da ngay ñaan yàlla ëllëg yow tamit nga ñëw xajal say rakk te li ñu gisagum dal na xel ñaan yàlla mu jëm kanam ko defee rek ñu ci sunuy rakk te toll ci nañu profité ci li ñu rawoon ñoom ñu dabaatal ko ndax ku ne boo jógee ci téere yi wala boo ci gëjee dana am loo ci réccu ne bu démb doon tey dana am lu ma ci yokk
la sëriñ bi doon wax naan nopp taalibe bu ci mees duggee masala dootu ci duggati yéen ñi nga xam ne seen nopp yi mees duggagu ci ngeen góorgóorlu rek ndax dëgg la de dañu ko daan wax ñu ko daan dégg bu ndaw waaye léegi dégg nañ ko bu baax a baax xalaat dépense suba ak moom bëgg a xalaat ci masala day xaw a compliqué ah ah waaw imam ba tax na ko ci tollu daal jàngal te loo jàng soo mënee mu mokk defal ndax mokkal benn temps lay laaj temps boo xam ne bu la dépassé da nga ko bëgg mais mu tëla damay toog ba mu yàgg war a waxtaanee dara bëgg a mokkal mu xaw a jafe lool te daan na ma yomb lool waaw ci benn aaye mu sori làmb benn xadis mu sori te waroon na la mën a yomb lool te gis nga xam-xam moo bindoo noo xam ne lépp loo ci mokkal da nga koy faay mais doo ko fàtte dana toll foo xam ne boo ko soxlaa day ñëwaat Oustaz Cheikh Tàññang bi ma doon jàngal musalawul xadis moo doon wax ne seen benn professeur da leen daan wax ne booy liir mu ne del bari looy liir rek bul jàpp ne li ngay liir da nga ko fàtte mu ne boo nee ndaw lépp loo jàng mi ngi am fu mu des mu ne am na âge booy toll dafay déclencher loo ci soxla mu ñëw waaw mu ne loo ci soxla mu ñëw mu ne del liir lu bari bul jàpp ne li ngay liir fàtte nga ko def naa Cheikh Muxtaar fan yee ñi ngi waxtaan ma ko koy wax ma ne ko del sonn di liir rek del liir bul jàpp ne fàtte nga da ngay toog ba mu yàgg rek nga gis ne li nga doon liir day mel ne benn compte boo dencoon dara la dem di ko tibb ba tax na loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax faaw am diine ji ñu ko taxaw te diine ji mënuñ koo taxaw sans xam-xam Cheikh El Hadj Malick ba mu naan alaa yaa bani hada damani daawtukum li ihyaa diini bil ulumi la waxoon Imam Ghazali dana ihyaawu ulumi diin ihyaawu ulumi diin moom mu ne ihyaawu diini bil ulum ñu dundal xam-xamu diine Cheikh El Hadj Malick mu ne ñu dundal diine jaare ko ci xam-xam diine ji mënul dund sans xam-xam te nag tabaarakallaahu mi ngi noonu rek mi ngi noonu diine ji xam-xam yi surtout xam-xam yi nga xam ne moom la sëriñ bi di jàngale ñu ko jiitu doon ko jàngale baamul ñu ci taxaw fii ki at yu néew yëpp dana raaf yëpp dana réer ndax ñi jàngoon ñëpp jàngaleetuñu ñun ñëpp ñun ñi jàngoon ñëpp jàngaleetuñu ñenn ñi ñu ngi ci man araada yi ñi ci des ñu ngi ci micro yi ñi ci des ñu ngi ci wàññil ma jaay la gi wala yokkal ma jaay la ah waman faala yajidu kasa wa kasa ñenn ñi léegi ñu ngi ci jëlal kii bi large bi ah yokkal jaf bi daara ñu noonu la séddalikoo léegi waaye faaw am nag ñu toog falaw laa nafaraja alquran waxoon min kulli firqatin taifa faaw am nag ci daara ji c'est bon ñii defilee ñii defilee ndax lépp li daara ji formé la daara jee waajal loolu lépp ka mën a doon marchand ambulant daara jee ko waajal ba muy gàddu potama ki boolam ci la mën a gàddoo keesam wër di jaay waaw daara jee ko tàggat formation boobu doo gis ku génnee université mën a doon marchand ambulant waaye daara ji nga xam ne joxoon nañ la pot ak bool ngay yanu topp naaj bi suba bëccëg ngoon boo ci jógee dootu la déranger ti nga gàddu sa benn kees wala nga yor say ndaamaraas di wër di ut loo ca yaxantu daara ji moo formé loolu daara ji ca biir daara ji la bagage man araada ya nekk ku ca jógee it daara jee formé ndax secteur la bu am ñoo xam ne yitte woon nañ ko et cetera waaye yooyu yëpp du tee daara ji woy di formé te li tax daara ji woy di formé mooy am ñu jàng di jàngale loolu faaw mu am ko defee nag ñooñu nekk ca
daara ja nattu bi ñu dalit mooy ñi ci marché bi dañoo fàtte ñi ci daara ji moo tax ñi ci daara ji yëpp génn dem ci marché bi ñi ci marché bi dañoo fàtte ñi ci daara ji xam nga ne hadiya yi ñuy jox sëriñ si sant yi sëñ daara yee ko moomoon dañ ko détourné waaw hadiya yi ñuy jox sëriñ si sant yi sëñ daara yee ko moomoon dañ ko détourné waaw sant yooyu noonu ñi leen daan jox loolu kañ la tàmbali ci seeni maam ya lañ doonoon sëñ daara dañoo ñëwoon ci jàkka jeeg daara ji mënuñoo dem ca marché ba nga dem ca marché ba buñ ñëwee lañ jëlee ca marché ba ñu ne leen jàpp leen ci pour mën a toog ci daara ji waaye bu demee ba nga xam ne ka nekk ca daara ja léegi kër sëriñ sépp daara yaa ngay tëj ndax jàngalekat boo xam ne nii ba muy nekk ndaw lay jàngale ba toll ci samp kër war a samp kër te amul lu mu joxee dépense du sotti waaw mu dem uti lu mu joxee dépense yàlla lu mu waxoon saxaaba yi yenent bi ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa bu leen dem rek ci loxo ci yenent bi ak loxoy kese da leen yóbbaale dara yenent bi amul tool yi muy dem rihlata shitaa'i wa sayfi bokk ca demul marché demul i tool fan la ne mi ngi ci jàkka ji di jàngale ñi def commerce di dem rihlata shitaa'i wa sayfi ñi ne seeni tool yàlla mu ne ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa su ngeen demee di ko ziyaara ji yóbbaale leen dara ngir mu mën a wéy di toog ci jumaa jeeg jàkka ji ak ci daara ji muy hadiya loolu tamit la ñu donnante ba ci sëriñ si ñu sant yëpp koo ci demoon lu mu def jàngale am ndongo yuñ ko jox daara ji yaatu ka ñëw fekk si ko fa kanaan kay dëkk loxo mu ñaanal ko mu làmb poosam ak kay ñëw bay ba nawet bi wàcc mu nil ko dugub ak gerte ak lépp ngir jàppalee ko ca daara ja loolu moo jur hadiya ñu doonante daara ji waaye bi mu demee ba nga xam ne tey sant wi dong nga moom hadiya ji détournement am na ci li ñu naan détournement objectif détournement objectif am na ci hadiya am na ci hadiya détournement objectif waaye wax dëgg fa yàlla ñu bari ñu nekkoon ci daara ji li leen yóbbu ci marché baak oman arada yaak jaf yeeg cadrage yi daa fekk kenn fekku leen ca daara ji da nga am soxla na ña nekk ca marché ba loolu it lu ñu war a rectifier la lu ko mooy rek daara yi dana fay de ndax jamono ji ñuy dund mënuñoo dund sans koppar yow boo bëggoon dund sans koppar it boo amee njaboot mënoo dund ak ñoom sans koppar bu la neexee nga mel ne suufiyanke bu mel ne Aji Mohamed Gaye moom nga xam ne da ngay toog dara safu la waaye bés boo duggee ci ñii naan gàmmu gi jot na di laaj xotteeg paas da nga sàkk pexe de wax naa ko sama benn xarit sëñ Xaasim Mbàkke ci màggal gi bi muy soññu xale yi pare mu ne ma naa wax ak ñoom pour mu soññ leen moytu leen sol yëre yu rëy yeeg gàddu maxtu ak yori xasiida te ngeen dem di liggéey ma ne ko li nga wax nag mën naa bàyyi xel ndax xam naa mokkal jawartu moom joxewul dépense toog soxna si ñëw tiim la gàddu leket bi nga naan ko xaaral ma yeggali jawartu bi mu ne ma dëgg la de waaye tamit dëgg la bu njëkk mag ñi niñ daan dundee mën nga dund sans xaalis gis nga ñoom maanaam mën nga dund 1 mois 2 3 mois te doo yor xaalis doo am kii bi lay jox ndax système bi ñu doon dundee lépp a ngi tege lépp a ngi tege amuñ facture bu ñu leen di indil weer wu dee amuñu marché bu ñuy dem di nduggi lépp a ngi tege lépp a ngi disponible rënd lañ amoon rënd sàq waaye tey gis nga ñu ngi ñuy jëlee ci loo xam ne nii fi ñu jëmee day dem ba mu yàgg léegi yow dañ lay jàpp otage xam nga première njaam mooy facture mooy première njaam loo xam ne xamoo fu muy tàmbalee xamoo fu muy yem dañuy toog nañu bindub kayit indil la te force nga fay ko ana dëgg loolu nag xoolal loolu
baaru ba boogee ci kaay doo fay di facture wax na dëgg dafa métti ci gor jamono nag bu demee ba nga xam ne loolu la indi su ko defee daara ji li koy dunda rek day delluwaat ñu bàyyi xel ña ca daara ja loolu doo ngay tax mu mën a sotti waaye lu ko mooy moom du sotti jël ay facture dugal ko ci téere moom bëgg a jàngale lem facture dugal ci biir téere bëgg a jàngale du sotti du sotti yàlla yàlla defal na sutura bu baax a baax dafay dañu ñëwoon rek fi ñu daan ñëw waaw mu nekk mën naa ne sunu farata la ci gàmmu gi ba ñuy ñëw ànd gunoog njaboot fi mu doon dal bi ñu bokkoon lépp tey nag jamono bindoo soo amee njaboot moom du fu ne ngay mën a nekk waaye lu ñu nekk feneen fu mënti doon dañu xam ne fii sunu dal ndax fi la ñu nekkee à l'aise ci sunu yëg-yëg tabaarakallah dafay ñu ngi ziyaara sëriñ bi lu baree bari di ko wàccee wàccuwaayam Cheikh Habib ñu ngi lay ziyaara lu baree bari di la wàccee sa wàccuwaay Aji Mouhamed ñu ngi lay ziyaara lu baree bari borom jollo borom parcelle macha allah ko am solo la Aji Mouhamed ko am solo la Baye Makhtar jërëjëf yal na yàlla yàggal leen sunu kanam moom it mag mu lewet la waaw mag mu lewet la da am ñoo xam ne yàllaa leen di defaral boppam rek ñoom moom boo yàqoowul ci ñoom duñ yàqoo ci yow loolu sens la am na ñoo xam ne boo yàqoowul ci ñoom moom ñoom duñ yàqoo ci yow ku mel noonu nag bu nekkee sa biir nga koy bàyyi xel dafay ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax yoo xam ne nga ñaanal nu waaye nga ñaanalit sa mbokk ya tabaarakallah yàlla gën leen a wéral gën leen a yàggal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jazakallahu xayr مصطفى أنت الذي نظم البرية دينه ينتي على أحمد صلى الله عليه وسلم ماذا